jëmm jooji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxut sax de ka nga xam ne dafay jéem a ñaawal yonente bi kooka moom sëriñ bi waxut ak moom nun ñii lay waxal ngir xamal nu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee bu baax li am solo ci ñun mooy ñu déglu am njàngaleem ka nga xam nag da koy ñaawal ñu jàpp ni boppam lay ñaawlu waaye ñaawlu ko moom danoo xamal ne yonente bi mooy ki gën a mat ci mi def ci bind ak ci jikko daal di wax ne ku mel ni moom mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati ba abadan mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati mukk daal di nag tàmbali nag di dugg ci jikko yi mi ngi tàmbalee ci ahmaduna rahmatuna muy rahma te suñu borom tagg ko ci alquran ci rahma fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlik sëriñ bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ahmaduna rahmatuna la wax sunu ahmad mii mooy sunu yërmande daal ne hamiduna ni'matuna muy tudde ko hamid daal ni mooy sunu xéewal te muy xéewal it nag ndax ku xam histoire lan la yonent bi fekkoon ci kaw suuf ak fan la jëlee adduna bi ak fan la ko yóbbu da nga xam ni xéewalu waxuma la sax xéewalu jullit yi waaye xéewalu ko adduna bépp la waaw mu ni ni'matuna daal ni mahmuduna farhatuna mu tuddee ko mahmud ni mooy sunu mbégte mu tagg ko ci beneen jikko bu am solo muy aljoodu ak tab wal joodu musri diyami mu ni ak tab bu xeeb diyam buñ koy wax dañ naan mooy ay taw yu tëppale une semaine di taw léegi lam war a mën a andil adduna bi ci naataange tabuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dépassé na lool waaw dépassé na la moo jël musir diyam léegi noonu la ko taggee ci bind noonu la ko taggee ci jikko noonu dafa mel ni jas bu lu xar baax la nag ndax dafa mel ni da ci résumé histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bi loolu jàllee tudd na ci xaswatu Badr da koy tagg bu yéeme ndax nee na qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi waaw mu ne jëm ki gën ci mbindeef yi mi ngi jóg ca digg kuréel yi jëm ca ñooñee doon rëy-rëylu nag mel ni aw weer ci biir biddiw noonu la melale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi waaw léegi nag noonu la résumé Badar ba mu jeex waaye mu jàll it tudd gàddaay gi ba ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xarbaax yi ci am wa min xawaariqa bada ma xaasa gaarul muqtada salla alayhi man hada bihi zawi tafahumi bi ankabootin andi ci jargoñ ba nga xam dafa ñëw lëndal yonente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xarbaax yi ci am ci gàddaay gi lépp mu tudd ko ba mu jàllee nag xasida googu mu daanee ko ci tudd al isra wal mi'raj man la ko tuddee ak yonente yim dajeel ak nañ ko jiitale xad baata yaxriqu tibaaq fi lleyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bi ittifaaq laa qawhu bi takarrumi daa di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fanaan di xotti déele yi yonente yëpp daje nañu ak moom teral ko waxtaramu ñu teral ko wa qaddamu wa karramu